salaamaaleykum yéen waa Sénégal salaamaaleykum man la Assane Diouf sama gars yi comme Sénégal moom ñun dañoo jóg pour xeex naafeq yi te yenn naafeq yi nangu ñoo am jom xam nga dama leen di bàyyi ngeen déglu ba pare xam nga après ma continuer sama waxtaan dégg ngeen ma nuyu naa leen yéen ñëpp nag nuyu naa leen ba pare xam nga ñi nga xamante ni yàlla dafa def xam nga ñu wàcc liggéey ci mbir mi am démb xam nga maa ngi jaale seen waa kër yi xam nga di jaale waa Sénégal yëpp ba pare dinaa gën a ñëw ci waxtaan bi mais xam nga dafa am lu may leeral rek ma leeralati ma leeral dégg ngeen comme leeral rek. combat Modou Lo bi ak Lac de Guiers bi ma commencé suivre sax yàlla xam na ne yàggul parce que man du ma am temps sax pour seetaan télé xanaa guddi ba guddi laay am temps pour mën a seetaan télé sinon aw ma temps ndax maa ngi ci téléphone yi rek waaw maa ngi téléphone yi ak toogu kër geeg yooyu yàlla def keroog ma ubbi rek télé rek taal rek jëm ci signature contrat bi ma xoolee Bécaye di leen defal interview di waxtaan ak ñoom di leen laaj ci laa commencé gis ay défaut ci mbër yi mu gis kenn ki toogaay bi baaxut ci laa ne xaaral kon ndax naru ma ci woon sax wax yàlla xam na ko naru ma ci woon sax wax ci laa ne xaaral ma bàyyi parce que benn mbër bi mu toogee toogaayam baaxul dafa def nii benn tànk bi dafa leen tànk bi te loolu Yékini noonu la tooge woon ca Balla Gaye ma di ko bàyyi xel ma gis mbër mi nu muy toogee baaxul ma ne naa ko bàyyi xel keroog open press kenn ki def open press mu defee open press ci guddi gi nag ma doon root parce que fii guddi gi la ndox mi di yéeg ma root ba pare jàpp julli daal di tëdd bi ma tëddaatee ci laa gént mu sukk ñaari bëtu on yi kenn ki noonu laa gisee mu sukk ñaari bëtu on yi ba pare jël loxo yi teg ko ci bopp bi chute bi mën naa leen ko woon c'est la première fois nag yaa ma ko jaral nii daal laa gis xale bu góor bi def kenn ki moom nii laa gis mu def xam nga selbe yàlla la selbe yonent bi la selbeem Serigne Touba la Xaadim Rasuul yal na yàlla yokk ay leeram li ma gis rek laay wax dëgg te xam nga billaay yaa mën a duul billaay yaa mën a duul salbe yaa mën a duul salbe xanaa xamoo ne Assane Diouf a ngi fi salbe tànka maa ngi fi booye boo nga noppi yàlla xam na ne dama koy dugg salbe tànka maa ngi fi booye boo nga noppi barke Serigne Fallou barke Sëñ Fallou bu njëkk waatoon naa ko teg kaamil bi waat ne da ngay duul nga continuer di duul ba léegi salbe génn katu guddi nga woon salbe man la du Assane Diouf Assane Dia laay wax ndax nga gën a xam salbe yaa mën a duul salbe dootuma la suturaal gis nga ni nga ko waxee ni ñu rëppe ci suuf yenu ay loxo parce que seytaane bu mel ne yow gis nga li xew Sénégal tey waxal nag ba saat ba kenn bëriwul waxal nag du duul rek nga mën ok wax ñu dëj bi wax ñu ko dégg nga wax ñu lu waral dëj bi ak ban bis la ñuy jàppati combat bi salbe yaa mën a duul waaye comme dangaa ñàkk kersa ñàkk teggin ba naan salbe yàlla la salbe yonent bi la salbem Serigne Touba fen loo na la yàlla fen loo na la yonent bi fen loo na la man Assane Diouf fen looti naa la salbe yaa mën a duul barki Sëñ Fallou yaa mën a fen salbe yaa mën a fen salbe génn katawut guddi nga woon salbe fàttalikul njañyee jamonoy njañ yi salbe fàttalikul jamonoy póonu yaa ngi póonu ba léegi salbe ñun dañoo yàgg diggante Pikine Géejawaay Caaroy Yëmbal Jàmmagën Jak Saaw salbe ndoom déglul sama conseil salbe ndoom ñun ay taalibe Sëñ Touba lañ ñun ay taalibe Sëñ Fallou lañ salbe ndoom bu fekkee setu Serigne Touba yi ñoo jël xaalisu Macky Sall ba jaral leen ñuy wër di duul sénégalais yi fekkee ne surtout Sëñ Touba yi ñoo sàcc xaalisu murid yi ba pare di wër di tëdde doomu jàmbur yi waxuma laa yow salbe ndoom kon xam nga ne jaaxaloo ñu salbe ndoom
salbe xanaa xamoo di fen ba tabax ci kër 2 étages taxul mu nekk dëgg. salbe xanaa xamoo di fen ba décorer sa kër décorer sa salle jënd say fauteuil yu rafet teg say télé di jënd say mbasin ak say or taxul nga nekk ci dëgg. salbe xanaa dangaa fàtte seytaane. salbe xanaa dangaa fàtte seytaane. salbe ay waay salbe ndoom bàyyi sa duul yi. wow seytaane kii moo ñu la jël kër gu ñu dem fekk ko muy jaxase mbokk ga billaay seytaane yaa ñu la jël ay billaay salbe ndoom yaa ñu la jël. salbe ndoom foo ñu toppee. salbe sa fen yu rëy yi ngay fen at mu jot nga di ko fen adduna bi yëpp di la seetaan nga ne dangaa am njaboot nga toogati nag naan nii la ñu rëppee jël ay loxo teg ci suuf mi ngi noonu nag sa duul yu mag yi demal jaale ji dimbali ma nag nga dem jaale ji xoolal ñii seen doom yi génn àdduna ndax seytaane yu mel ne yow ñoo tax balaa yu mel nii di am Sénégal ay doome xaraam ngeen rek tekkiwu leen dara li moo tax may wax li may wax fen yu mag yi nga fen samedi xaw ma àjjuma nga ko fen dimanche àjjuma nga ko fen samedi dimanche xaw ma samedi ba sedd dimanche salbe yaa mën a duul bàyyi sa duul yi yaag ñi jiite réew mi di wër di campagne ay duul yéen a yem rek yow salbe ndoom yaag xoola Macky Sall mi jiital góor jigéen yi ba jiital ay góor jigéen fii Amérique pour ñu waxal ko ah yaag ñoom a yem rek duulkat yi ngeen doon. yow Youssou Ndour yow tamit maa ngi ñëw ci yow du le 23 ngay delluwaat ah nee nga le 23 ngay delluwaat du dangaa daw fanaani Europe salbe ndoom bàyyi duul xawma ana caga bu màgget ak toog naan xam nga man maa xamoon ne ñun suñu ndey yi dañoo liggéey biir Sénégal bi suñu ndey yi di liggéey yaa ngi woon ci mbedd yi di dóor say njañ di tux say bool di cagatu xam nga ne yow bu yàlla dee joxe xam-xam wala di ko joxe fekk feneen la ko joxe waaye du la ko jox yow salbe ndoom yow laay waxal man la Assane Diouf encore waxoon naa ko daaw fekkee déwén dinaa ko waxaat ren fekkee déwén defal loo mën du dangaa am xam-xam duulkat bi nga mën a bi nga doon xam nga ne sëñ Touba xamula yonent bi xamula àjjuma nga wax samedi dimanche nga duul yaa mën a duul salbe wol mooduloo nga baalu ko àq nag dégg nga ba pare baal ma àq salbe dégg nga dëgg rek dëgg xolal fi mooy këru dëgg gi taalibe sëñ Bamba yi Baay Faal yi dëgg rek baal ma àq yéen doomam yi tamit xolal bu leen ma mere dama wax dëgg rek seen yaay moo dàq duul ci àdduna bi mën a fen bay bëgg a dee may wax nga naan yàlla ak yonante bi xaw ma lan ak lan billaay yaa mën